salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di jaalewaat suñu xarit bële Moustapha Diop ci soxna su sell si génn àddina. ñu ngi koy delluwaat di ko jaalewaat beneen yoon. di nuyu waa groupe bi yëpp di ziare ñëpp. xam naa mbiri Charlie Hebdo moom dama ne woon sax duma ci wax ndax Macron moom ku ko xam dëgg ay waxam sax jërta dóor sa doom ndax moom mbandkat laa fecc ci wàllu fecc la tàmbulee ay théâtre yu kenn xamul. mbandkat nag moom daanaka xanaa réewu tubaab moo demee nen ne rek waaye moom foofu suñ ko waajalul woon foofu mu nekk du fa ne. lam def ba falot umpul kenn, ab lobby ci la jaar ba falu. waaye dama la woon mbiri Charlie Hebdo moom ak waxi Macron yi moom li mu wax lu bon la, lu ñaaw la, waaye moom ci boppam moo dul dara. yàlla dogal nag benn mbokk ne ma waaw Maodo doo ci dugg sax wax ci ñaari baat, man naa ci barkeelu wax ci rek, waaye la ma cay wax moom du doon wax ji rafet ci Macron ndax Macron du dara. waaye loolu pour wax ci fokk ñu xam histoire Charlie Hebdo nu mu tëddee. loolu nag ñu bari ci groupe bi xam nañ ko, waaye xam naa ak fàttali rek lay doon. fa tabarakallahu fàttali gi mooy en tant que journaliste, xam nga Charlie Hebdo wala Charlie Hebdo boo ci wax baax na, dafa am taarix. ndax taarixam d'abord ci ismo bi ci tur wi kenn ku nekk xam na ne Harakiri la tuddoon. loolu wax nañ ko fi ay débat yu bëree bëri. man mii mas naa cee def waxtaan ci rajo Sud FM ci turam woowu mu tuddoon Harakiri la tuddoon, HARAKIRI Harakiri noonu la tuddoon bu njëkk avant muy tudd Charlie Hebdo. kon daf doon jaadu ñu xam lu indi turu Charlie Hebdo bi. jamono ñëw na journaliste yi nga xam ne ñoo nekk ci Charlie Hebdo, ndax mu nga Charlie Hebdo journal satirique, mooy koo xam ne ki da ngay saboté di reeloo nit ñi, di def ay caricature, di dessin, di wëlbati kanamu nit di ca def lu la neex. loolu dafa am genre la ci journalisme, am na ñu koy faral di def. waaw loolu day am ci yëglekaay yu bëree bëri. amoon na benn journal bu xawoon a mel noonu bu nekkoon fii ci biir Sénégal. loolu li tax mu jóge ci Harakiri dafa am sabab bi mooy ci jamono yooyu dañoo bindoon ci jamono yooyu président bu France Charles de Gaulle, ñu bind ci bind mu doy waar, daal koy def caricature, daal dina de Gaulle faatu na ci misaal, daal di wax ne il est mort, tëral ko xeetu tëralin boo xam ne bii ko faatu noonu lay mel. bañ ko bindee ci Charles de Gaulle mi nekkoon président bu France, dañoo jóg, gouvernement bu France dafa jóg attaqué journal bi, yóbbu ko justice, ñu attel journal bi di Harakiri yi dañoo jël avocat yu bëree bëri, gouvernement bi attaqué leen ne leen Charles de Gaulle dafa nekk symbole, maanaam dafa nekk rëmzu boo xam ne bii bu sacré la, ndax doole ju ko yàlla may ci deuxième guerre mondiale, ni mu yoree France ak liggéey bu am solo bi nga xam ne de Gaulle def na ko ci biir France. kon nag duñ may benn taskatu xabaar mu koy dessiné di def ci moom ay caricature naan dafa faatu, ndax kooku bakkanam lu sacré la ci France, loi France yëkkati ca kaw la. ñu àtte leen dem ci tribunal bi, dem kaw dëkk suuf, àtte ba yàgg lool, bañ leen ba ca njobaxtan la gouvernement France am ndam ci àtte ba, ñu daaneel journal bi, dóor ko ay daan, tëj ko, ne leen nag léegi dañuy rocc licence bi. Harakiri daal di dee. booba lañ ko gëj a dégg, ndax justice dafa atte woon jox nag ndam li gouvernement France ci loolu nga xam ne def nañ ko ci Charles de Gaulle, caricaturé ko. ban ca tegee ay at nag journaliste yi nga xam ne ñoo ca nekkoon dem ba amatuñu benn liggéey, dund gi metti ci ñoom lool, amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, ñu ne léegi nañ wut pexe, ndax li leen dal metti na lool, te dafa bokk ci aaday journaliste. lu ko dal ñaare da koy bind ci taarix ba bëgg koo fàtte, maanaam day bëgg toujours di fàttaliku li nga xam ne mas na koo dal ci àddina wala yu demee noonu. ñu toog ay at liggéey defuñu dara, ñu ne nañ wut pexe. nañ wut nag mooy nan la ñuy def ba ubbiwaat journal bi te fàttaliku taarix bi leen dal ci de Gaulle ba ñu tëj leen. ñu ne kon léegi te président de Gaulle mi ngi tudd Charles de Gaulle, mi ngi tudd président Charles de Gaulle.
léegi nag ñu ne buñ ci tuddee xam na ni buñ ci tuddee baatu De Gaulle dee te hebdo mooy fii hebdomadaire la ñu dagg baat bi hebdomadaire loo xam ne mooy ay bis ba ay bis lay génn maanaam tey soo amee journal muy génn altine ba altine hebdomadaire la suy génn dimanche ba dimanche hebdomadaire la suy génn talaata ba talaata hebdomadaire la maanaam bépp yëglekaay boo xam ne bii bu génnee balaa génnaat bis ba dellusi loolu lañ tuddee le journal hebdomadaire léegi nag ñu dagg baat bi tuddee ko hebdo comme bëgguñoo fàtte la leen daloon démb ak bërki démb ñu ne léegi Charles de Gaulle moom de Gaulle gi moom ñu mun ñu ko tudd ñu daal di tudd Charlie Hebdo daal di tudd seen journal bi Charlie Hebdo bàyyi Harakiri yi ñu tuddoon tudd léegi Charlie Hebdo pour bañ a fàtte la leen daloon ca de Gaulle ñu dagg baatu de Gaulle bi ndax ñu matuñ koo tudd loolu moo indi sababu journal boobule. ba loolu amee nag jamonoy dox ba mu yàgg ñu def caricature ci yonent bi waaw lu tax gouvernement bu France naafiq de Gaulle mu ñu ne woon dafa sacré waaw yonent bi moom dafa sacré wul loolu tax nga xam ne kon ñoom gouvernement naafiq la ñu yore gouvernement bu bon a bon la ñu yore ak gouvernement bu satanique mooy lu saytaane ndax ñoom caricature ci de Gaulle moo taxoon ñu tëj leen nangu journal boobu amatuñ li ñu lekk amatuñ li ñu naan ban daanu woon waaw ñu def ko ci yonent bi ñu naan liberté d'expression waaw xanaa kon ñoom bañ koy def ca de Gaulle bañ leen di yóbbu police te ñoom seen bopp de te même journaliste yooyu ñoo dikkaat ak même gouvernement France boobu ñoo fi nekkaat ba léegi attaqué yonent bi ñu ne pataaral naan liberté d'expression waaw xanaa ba ñuy dal ca de Gaulle boobu du woon liberté d'expression ba naan dafa sacré bu ko fekkee defati ba cay dem tribunal bay tëj journal bi tey ñu dal ci yonent bi ñu mel ne dañoo fàtte la fa xewoon démb ak bërki démb gouvernement France na xam na xool ñan la mën a nax waaye am na ñoo xam ne mën nañu leen a nax ndax démb a ngi fi te histoire yi ñun dañ koy garder lii mooy problème bi mënoo nekkee dafa sacré kii nga ne sacré wul liberté d'expression te yonent bi waxuma la dàll yonent waaye fu mu romb ba jàll sax moo gën téeméeri junniy déggool kon nag nii la mbir mi tëdd wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. journal bu ñuy wax Cafard Libéré le Cafard Libéré benn journal la bu nekkoon fii ci biir Sénégal noonu la meloon Cafard mooy mbóot yi nekk ci kër yi bu ne nag le Cafard Libéré mooy mbóot moo xam ne fu ko neex lay dugg lu nekk lay lu xarti lépp lay génnee loolu noonu la meloon journal boobule noonu la meloon daanaka genre Charlie Hebdo yi la meloon donc ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ndax dama wax sànq ci sama audio yi ne am na benn journal bu meloon noonu fii ci biir Sénégal waaye tur wi xawoon ma rëcc mais moo doon tuddoon le Cafard Libéré Cafard mooy mbóot nag boo ko libéré fu nekk lay dugg yooyu daana def yu mel ne yi Charlie Hebdo di def